cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may. gan dara du tàkku sanu ndara leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu ndar gan yomb naa mu ñël ganu ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu ndar yi gan yomb naa mu ñël Baila, man, yo. Baila. Xoolal bul ko bàyyi la xoolal bul ko bàyyi xoolal ñun say gan la ñun dañu naa gane si kay kon kay yow yaa ñu war a teral wala ñu dëkk bi bul ko bàyyi waaye ñu ko sa xarit la. dara leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu ndar yi dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu ndar gan yomb naa mu ñël ganu ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu ndar yi ganu ndar yi. Hey, Sode! Jógal waay ñëwal bàyyi nelaw bi Sode eh. wàcc leen. Sode Ndiaye. waaw maa ngi nii nag. Voilà. ana apprenti bi. To apprenti bi eh boy. apprenti. Eh boy apprenti. kay wàccal nu bagage waay. Ana apprenti bi. Lii lay wax apprenti bi dem na yoonam. Apprenti bi dem na yoonam. may ma rek. ah. Jorom. Faral apprenti bi ñëw. apprenti bi dañ koo gis. garaawul. kaay tee rek. teel ma gis ko fi daalo dinaa la sirab loo xam ne. ba aduna yi tukki du dey. bu ma ko xaañee bu ma ko xaañ. waaw. ay waay ni jaay di daa dis di. Sode ana nang ma nekkee. Jorom bu ma xaañ de. kaw say tànk. waa dërëm ay waa dërëm. Jorom bu man ay damay nokkal sama xona bu man def ni ngay jëf ma. waaw defal ndànk rek naaj bi dafa tàng. jox ma waaw sac boobu. dërëm sànni ko tànk yi baaxul ok sànni muy daal. waa dërëm yow ndar dinañ xeex si garage ndar bi. dina xeex ak Jorom si garage ndar. xam nga yow Jorom man duma Jorom lii la sac bi xam di nga xamee ne mënoo koo wàccee nga bàyyi apprenti bi ñëw moo gën nga di ko xaar. xaar rek. dara ngi nii. lii. sama nijaay daal. xoolal boo ma silabee da ngay xam ne. ni nga bëggee silab yow. waa Mbagnick
waaye yow foo ne yow ñoo ngi taxaw ci garage bi nekk yegg seegoo. xoolal lii la lii. fan nga toll ma ne wàcc nañu sunu bagage yeeg si yow laay xaar. waaw noo ngi nii ci taatu biis bi. man ndax nii la tàngee. ah dafa tàng jër. ah nii tàng na. alhamdulilah. sagam yegg nañ ci jàmm ak salaam. Cey Ndar. ça va boy. man dafa yéex. man dama fi pour man moo ngi fi. waaw ba ngay départ lu tax woo naa ko ne ko arrivé nañu mu ne ma maa ngi nii ci garage. ay waay bàyyi leen di dem ci biir ñaanatu waxtu liggéey bu feewul ak caaxaan la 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 Abdoulaye Darmar Madore Sire kuma law bi moodu ay ko law bi moodu Abdoulaye Darmar kii fii yëpp sax moo ko moom sax. waaw man maa ngi bitig baa ngi ni alimentation Thiès ndox mi gën ci réew mi laa yore. boo leen waaw kii ni muy waxee na. ay jawul. kii may kan yow. waaye yow Ndayane faa fële ñu. sama kanam. waaw man kii ni muy waxee. kees bi ñu jógee. kii xaaral ba am bëy la. xoolal waxu bëy lay wax. waaye jàmbur. ah dégg nga ni muy waxee. Ndayane waxal ak sa gan dama leen di nokk fii de man awma ay wëslaak yooyu de. waxu bëy lay wax. ñaw ba soñ. xanaa nga lekk xuulu bay. xoolal boo nee ma xuuru bay ma nokk la rek bay dina li mu may lekk. xool te bàyyi sa saaga yi. ñaar baaxoo o jox sama gan. Ndayane ñaari tere la dese de yow sa kaye bi fees na de. gaaw ma lay jox suba kuudu mo nga xam jaako rek jox la. xasi. bu ngeen baaxoo. la feres. la feres jox leen. wala otes. la feres. o ca lan. otes baa ngi nii la feres. otes ndox la nag ndox la. ndox la du am otes bi yow. laaj nga ko fay na ba pare nii leen ko liggéey. waaw li ñu naan. ci doon ñam ba xam suukar si naan. ma jox ko bu bees maa xiif. tonton Dërëm dama ba sa mbax ne bi moo ngi nii nii. ñoo ngi nii. voilà. Baajik. allez. ajal. yow looy mel ni équipe nationale mooy ñëw. aj leen bagage yi. na bagage yi dugg. na bagage yi dugg. lii sama saaku bopp la. lii du nekk si ginnaaw. na bagage sama saaku bopp la. lii sama saaku la maa xam. ay ca bis mbaa ñi. Torom waay Torom. looy mel ni équipe nationale mooy ñëw nii. waaw yow merde waay. ay ca. dugg. bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum Ndar bismillahi Ndar rahmani Ndar rahim Ndar man kaaw ñëw naa Ndar def naa pacax neel pacax fii waaw xam neel pacax damay léemu damay tàggo waaw neel pacax bismillah voilà ayca dara du takku sanu Ndar la leen ak jàmm te rek leen naa leen jàmm ngeen fi fay man Sadio ma de. waaye ko bindal ndox mi. lan wunu dañuy si kër ga moom àll. kooku ni la jaay de. oui mais yow Nday. ñii ay gan lañu yamali leen fii Ndar la de. kii sama baay la. xoolal boo nee ma bii man nokk leen. boo ko nokkee man ñuus la. waaw kay. bay da nga wax bay. maa bay. man nga naan bay. maa ko bay. mooy bu jigéen sax. bu jigéen bay. waaw bay bu jigéen. waaw tey naa sa xel matul. waaye fi nga ay. yaa sa xel matul. tax fexe ay sa xel matul. bàyyi ko. billahi sama tension dañ koo takk billahi.
day reere kii day reere Cees rey na fa ñetti nit man jël ma lëkk la ndar nag yab na ndar ba mu yabee ba léegi feesul mais mën naa taal te dem de yi imbécile yu dugg amoo ñëw fa bee réew man yegsi nga biir ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sanu ndar dal leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu ndar gan yomb naa mu ñël ganu ndar yi ñi de yomb nañ mu ñël ganu ndar yi gan yomb naa mu ñël cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may seen isket